Muside indornati Les Infos TV dalati leen ak jàmm ci xibaar ginnaaw ba mu génnee kaso nag yàlla rek bu mu delluwaat fële nga xam moo di ca prison moom mii di Cheikh Bara Ndiaye chronique bu mag bi nag ginnaaw nag ba nu ko maye li nga xam moo di liberté provisoire moom mii di Cheikh Bara Ndiaye mu war a delluwaat nag ci li nga xam moo di ak njabootam si dul yàggul dara war a ñibbee fi nga xamante si nag moom moo di këram moom mii di Cheikh Bara Ndiaye nag doon na amal li nga xam moo di grève de la faim bi mais daal Serigne Mountakha rek moom moo taxoon mu arrêté li nga xam moo di grève de la faim boobu ñuy samp laaj nag ndax Serigne Mountakha nag dox na ci jéeg rek pour rek ki nga xam si nag moom moo di kii nii di Cheikh Bara Ndiaye nag am liberté provisoire ñu leen di samp laaj boobu nag ana kan rek moo ñu ci mën a ci indi ay leeral.